xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Omar Sow nekk itam membre Benno Bokk Yaakaar niki tey ji tegoon nañu ko loxo ci jamono ba nga xam ne nag kii di Abdou Lahad Diop ma nga foofee nga xam ne moom moo di ca dikk ñu koy diglu ginnaaw convocation bi ñu ko defoon niki démb te jii nag moom Omar Sow mu demoon foofee di ko soutenir ginnaaw ba nga xamee ne nag ma nga jàkkaaroog taskatu xibaar yi moom nag ci lañu ko daal di tere li nga xam ne nag moom moo di wax ja ba tax na moom jotoon nañu ko jàpp dugal ko ci oto bi ci noonu nag ci lañu ko daal di bàyyiwaat waaye itam ba ñu ko bàyyee moom Omar Sow nekk membre Benno Bokk Yaakaar yëkkati na ay kàddu yu doy waar jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di wax na nag ñoom ñooñee ay dictateur lañu leen bàyyi ngir ñu wax li nga xam ne moom moo di seen xalaat waaye itam nee na kenn mënu leen a tere wax li nga xam ne moom moo di seen xalaat ba tax na ba ngay xamal sénégalais yi ne leen ki nga xam ne moom moo di Lat Diop Amadou Ba mi ngi ci ginnaawam képp koo xam ne bokk na ci Benno Bokk Yaakaar rek mi ngi ci ginnaawam ba tax na moom Omar Sow bu ñu ko bàyyee yooyu le kàddu la daal di yëkkati waaye itam yëkkatiwaat yeneen kàddu jëmale ko ci ki nga xam ne moom moo di ministre de l'intérieur le général Jean-Baptiste Tine yëkkati ay kàddu xamal ne ko nag yow mi daal ab gendarme nga waaye itam na nga xam ne sale boulot bi nga xam ne waa Pastef bëgg nañu ko defloo na nga fexe ba bul ko def waaye itam na nga xam ne itam ministre de l'intérieur nga ni ñu déggee ni nga waxee mel na ne yow élection li nga xam ne moom moo di législative yi naroo ko jaarale yoon moom nag Omar Sow nekk membre Benno Bokk Yaakaar mu yëkkati yooyu le kàddu jëme ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yor réew mi waaye itam jëmale ko ci ki nga xam ne moom moo di le général Jean-Baptiste Tine nekk itam ministre de l'intérieur fii ci réewum Sénégal ci noonu nag la daal di wax ci ki nga xam ne moom moo di Jérôme Bandiaky mi nga xam ne nag daal dinañu koy teg loxo ci fan yee ñu weesu ginnaaw bi nga xam ne nag doon ko tudd ci ay mbir yu bëri ci réewum Sénégal yoo xam ne nag daana fi am ca jamonoy Macky Sall war ñu teg ko loxo moom Omar Sow nag la muy xamle moo di nañu bàyyi ko ki nga xam ne moom moo di Jérôme Bandiaky nekkul li nga xam ne moom moo di ab voyou waaye itam nekkul li nga xam ne moom moo di ab bandi kon nag lii ñu ko def tegewul ci lenn lu dul li nga xam ne nag moom moo di jaay doole ginnaaw kàddu yi nag mu ngi ko yëkkati ginnaaw bi nga xamee ne nag kii di commissaire Thiombane jàppoon na ko ba daal di koy bàyyiwaat.